alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki Sénégal assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di leen ndokkeel ci korite gi korite 1442 ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di sant borom bi subhanahu wa ta'ala bu baax a baax mi nga xam ne may nañu ñu dugg ci koor gi woor ko ba àgg ci cëppaandaw ga. di ko ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yàlla ñu nangul sunu koor nangul leen nangul mboolem julit. di leen ndokkeel ci koor gi korite gi comme niñ ko waxee di leen ndokkeel ci korite gi di ñaan yàlla nangul ñu ñun ñëpp insha allahu ta'ala may ñu woor ko ay at yu bëree bëree bëri. di leen wax taqabbalallahu minna wa minkum. mbokk yi koor benn station la boo xam ne chaque année dafay am ci dundu jullit bi ngir jullit yi mën a taxawaat jéem xoolaat boppam bu ci jógee mu mën a perfectionné ngir mën a def insha allahu taala li ko borom bi subhanahu wa taala sant ci na mu gënee. loolu nag moo waral bu ñu génnee ci koor gi ñu war a toog xoolaat yan leçon lañ jëlee ci koor gi nga xam ne dañ ko war a appliquer ci sunu dund. leçon yu bari la dinañ ci tudd yenn yi rek li ci xaj ci waxtu wi. bi ci jiitu mooy leçon partage maanaam nit ki lu mu am mu bokk ko ak nit ñi lu am solo la ndax borom bi subhanahu wa taala ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal ne koor weeru tabe la weeru joxe la dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo daan gën a tabe sax ngelaw li maanaam dafa mënoon a joxe day jox ku mu xam ak ku mu xamul ñëpp la daan jox. loolu tax ngeen gis koor gi ni xéewal yi bëri nit ñi di joxe li ñuy tuddee ñun sunu aada suukaru koor l'islam di ko tuddee ay iftaar ay ndogu yoo xam ne kenn ku ne da ngay góorgóorlu pour am ci sa mbokkam julit tiyaaba. waaw ñuy togg ay togg di jox nit ñi di def ay kit alimentaire di jox nit ñi di jënd ay suukar di jox nit ñi jàppalante bu baax a baax ba kenn ku ci nekk xéewali koor googu nga yëg ne weer wi nekk weeru xéewal la weer la woo xam ne dafa mel ni wërsëg yi daf ci yokk weer la woo xam ne tiyaabo yi daf ci yokk bu baax a baax ci cadre boobu. kon suñu génnee ci koor gi borom bi subhanahu wa taala digalaat ñu ci làmmiñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne nañu joxe sax muuru koor. kenn ku ci nekk bopp bu ci nekk ñu génneel ko ab sarax boo xam ne suñu ko dajalee woon tey ni ñu ko dajalee nekk loo xam ne lu am solo la ni ñu koy distribuer nekk lu am solo nga xam ne ñëpp ñoo ciy am bu bésu feet gi sax bëgguñu kenn di laaj ndax dañoo bëgg ñëpp am. bu ñu génnee ci koor gi tam nañ jàng ne l'islam diiney partage la diiney joxe la diiney dimbali ku ñàkk la diiney jox leyal ku xiif la diiney nàndal ku mar la diiney wodd ku rafle la diiney dëkkal ku amul fu mu dëkk la diiney faj ku feebar la. loolu dina am solo lool dina am solo lool. beneen mbir tam mooy koor gi borom bi subhanahu wa taala jàngal nañu ci ay leçon yu bari bokk na ci leçon yooyu moytu luñ la tere. nit ki nga xam ne mu ngi ci kër gi masalan frigo bi am na ndox mu sedd am na ay naan yu neex yu fi nekk wala kër gi lekk yu mu mën a lekk nga xam ne daganoon na la sax waaye ñu ne la lii dagan la bëccëgu koor gi na nga ko bàyyi nga mën koo bàyyi fi fajar xare ak ba fi jant sooyee doo lekk doo naan li la daganoon ci misaal sa soxna ñu tere la ko wala jigéen ji jëkkëram ñu tere ko bëccëgu koor gi nga mën koo muñ li muy firi mooy soo génnee ci koor gi lépp lu xaraam di nga ko mën a bàyyi ndax lii loola dagan sax lañ la tere woon nga ba ko leçon boobu su makkee soo fi jógee insha allahu taala alali jàmbur di nga ko fi mën a teg doo ko laalati dégg nga lépp lu la dagan nga yem ca lépp lu la xaraam nga bàyyi ko. koor gi jàng nañ ci ne weeru jaamu yàlla la weeru naafila la guddi yi ñépp di naafila loolu boo ci jógee li yàlla doon bëgg nit ñi def muy di jox taxaw guddi gi di naafila ba muy tagg naafilakat yi tatajaafa junubuhum anil madaaji'i nga miinee ci koor gi naafila tàmm ko ba lu mu néew guddi ku ci nekk sax nga mën a def ñaari rakk gannaaw koor gi ak safa ak witr muy juróom lu mu néew soo mënee def loo xam ne lu ko ëpp mooy li nga xam ne alors moom moo gën. weeru koor weeru dabt nafs la maanaam nit ki am maîtrise nga xam ne dañ ne sax bu la nit ki saaga wala mu poñe la wala mu bëgg a xeex ak yow sa réponse na nekk inni saa'im dama woor rek. alors nit ki jàngee ci am maîtrise ndeysaan luñ la mën a def itam doo mer
waaw neen damaa woor rek nga yem ci boo génnee koor gi tam maîtrise boobu nga amoon dabt nafs boobu nga amoon loolu nga xam ne mooy not sa mer ba doo mer loolu nekk ci yow ba ku la tooñate rek nga ree ko rek dal di koy seetaan wax ko ne man ci koor laa jógee jàng naa koor xam naa nu mu mel xam naa yar bi muy def ci nit ki xam naa maîtrise bi nga xam ne moom la koor di def ci nit ki kon loolu yëpp ay leçon la yoo xam ne insha allahu taala nañ ko téye ma jeexalee ci koor daf ñu taxoon ñu am programme strict waaw heure xadd nga xadd heure dog nga dog heure naafila nga naafila dégg nga heure dem déglu ji tafsirul quran nga dem déglu ji ko heure bi nga war a jàng alxuraan nga jàng ko nga jàngee ci ne jullit dundam dafay am programme dafay organiser wu fexe ba suñ jógee ci koor bi aussi organisation boobu ñu jàngoon ci koor lu ci ne nga def ko ci heure am loolu nag bu ko defee suñ dund tëddee noonu ñu am programme lu ci nekk ñu organiser suñu dund insha allahu taala alors di ko ci def kon yii yenn leçon la rek yoo xam ne bëggoon naa ko tiiri ci koor gi ubbi buntu kenn ku ci nekk jàngatet koor xam ko jëlal sa bopp yeneen leçon mbokk yi ma jeexalee ci koor gi nii borom bi subhanahu wa taala teg na ci jullit ay natt waa Palestine ñu nga ne tey tollu ci fan yu mujj yi ci koor gi ñu leen di bombardé di leen fekk ci jàkk yi ñu dugg fa di i'tikaaf di jaamu yàlla di leen génne di leen dóor ay lacrymogène di leen dàq di leen weq di rey ñenn ñi ci ñoom ci biir jàkk yi ñii ñu gaañ leen ñii ñu duma leen ñii ñu sax nangu seeni kër occupé seeni quartier loolu wax dëgg yàlla nekk na lu ñaaw dafa mel ni doomu aadama yi ci kaw suuf niteetuñ te li ci gën a métti mooy communauté internationale bi ñu ngi ne pat kenn ku ne noppi kenn waxu ci te nag lu ëpp tuuru wax dëgg yàlla lu ëpp tuuru te fi mu nekk nii ëpp na jullit dafa mel ni ñoom ñooy sot seen bopp waaw population yi am nañ ci lu leen naqar waaye wax dëgg yàlla gis nañ ne nguur yi kenn ku ci nekk lañ ci waroon a def ñu bëri defuñu ko ñuy ñaan aussi yi nañ yëkkati seen kàddu nañ wax di ñaan communauté internationale bi Nations Unies nañ wax jàpp ci loxo tooñkat yi muy juif yi nga xam ne ñoo jógee fële ñoo fekk nit ñi dëkk seen dëkk ñu occupé seeni terre ba pare di leen bunduxataal di leen noot loolu kenn ku ne bëgguloo ko ci sa bopp tooñ kon da ngaa war a bañ képp ku la tooñ ñu ngi ñaanal waa Palestine yal nañ yàlla dimbali ci seen ab noon yal nañ yàlla may ndam di leen mastawu di leen ndokkeel di leen ñaanal ndax ñoom wax dëgg yàlla boo leen di xool da ngay xam ne dañoo yëg seen responsabilité Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne digg boobu dina am ay problème dina am ay fitna waaye ay nit ñoo fay nekk ñu baax ñoo xam ne ñu barkeel la ñoo xam ne ku uteeg ñoom du leen wàññi dara ñoo xam ne dëgg rek moom la ñuy taxaw di ko défendre te ñoom ñu nekk baytul maqdis ak li wër baytul maqdis comme yal na leen yàlla aar yal na leen yàlla jàppale yal na leen yàlla nangul yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla may victoire ba réew yooyee ñu laabal ko ci yahud yi nga xam ne ñoo fa nekk ba julli di mën a deenwaat di fa dem ni ñu demee Makka ak Madina di fa julli di fa def seeni jaamu yàlla loolu yàlla mën na ko yàlla yombal wa sallallahu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ñu jeexalaate ci ndokkeel sénégalais yëpp ndokkeel jullit yëpp ci korite gi ndokkeel ay membre jamaatu Ibaadu Rahmaan di leen ñaanal jàmm di ñaanal adduna bi yëpp jàmm wa sallallahu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin ci seen chaîne YouTube Jottali rek te bu leen fàtte nag abonné ak di partager ak ngeen bës cloche bi ngeen xam ne lépp luñ ci dugal rek di ngeen ci mën a jot incha allah